dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV bi niki tey jii rek foofu ca diwaan bu Linguère kooku di préfet ba nag dafa daal di rek dakkal lépp loo xamante ne rek nawetaan nga mu ne nag loolu dafa yaakaar ne rek bu ñu ko defee rek day nekk trouble à l'ordre public waaye nag bi ñu xoolee ba ca biir rek dañoo njort ne nag li nga xamante ne nag moom mooy turu Sonko rek moo leen di déranger waral nag ñu def mbir mu nu mel jamono ji nag bépp activité rek daal di nañ koy dakkal foofu ca diwaan bu Linguère mu nekk ab xaatim boo xamante ne rek préfet ba nag daal dina koy jël waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants yi nag dañoo jàpp ne loolu bu baax la bu ko kenn arrêté ndax sonkorisation bi na lëmbee askan wi ndax kii di Ousmane Sonko jamono ji nag bës bi nga xamante ne rek am na ko ci biir réew ak bitim réew xale yi nag ñoo ko daal di may même ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy télévision bu France 24 sax dañuy wax mbirum sonkorisation mel na ni rek fi ñu ko jàpp nag foofu la di kàddu ki nga xamante ne nag moom mooy pël bu Sonko nekk militant boo xamante ne rek bu fidèle la ci parti bi di Pastef du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi